asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba leen nuyoo di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal kilifa diine yëpp di leen ziyaara di ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm te yaatal jàmm ci fépp ñëw ci waxtaanu tey wi ci tolluwaay jamono ñëw ci ay kàddu yoo xam si dañ ko jëmal ci benn mbokk moo xam si ni dafa wax bu ñàkki teggin ñàkk xorm wax bu doy waar wax boo xam neexut a dégg képp jullit te dégg ko rek daan la metti képp ki ab jullit ba nga ko déggee rek sab dënd rëcc na xalaat nga wax bi gént la wala montage sa wala lu mu doon ngir xel mu jaxasoo rek fi mu la yóbbu ak pas-pas bi nga gëm ku loo ko laal rek jam na la xeec ci xol lu mat a bàyyi xel la rawat nag ci làmmiñ ki mu bàyyi koo nag nee na ab jullit la ne daa bokk ci aw yoon am sëriñ yaakaar ba noppi di génne lu doy waar yi ci làmmiñam rawat na ci moom mi mu bàyyi ko wax bu bari baaxut nit bu baree wax di wër di wax rek dana wax a wax baaxul loo xam si ni soo wax dana ko jural ay problème yu bari rawat na lu jëm ci wàllum politique mbirum àddina di défendre ay nit wala di weddi dara ak ni àddina toll xoolul boppam xoolul dara dem ba egg ci ay waajur yonent alayhi salaam di ci wax bu ñàkk teggin wax bu doy waar ku xamut na ngay laaj dama foog ne day diglu ñi nga xam si ni seen mbir yëpp mu jug di weddeeka di nga taan xaraam dama foog ne ñooñu lay diglu booy diglu dama diglu boroom xam-xam yoo xam sariya lu mopp solo te nit ki lépp lu muy wax war na koy xoolaat te wax dafa doy waar wax mooy jaan joo xam si day gën ci paxam te du fa mën a tàbbisiwaat loolu mooy wax bala fetal la nit dina wax a wax ba wax lu toll asamaan na suuf te lépp ay bàkkaar lay doon mooy wax amul njariñ lu mat a bàyyi xel la mbirum àddina boo ci wax ceeg mbirum àddina waaye dem ba ci dugal lu jëm ci alayhi salaam jàll ba ci ay waajuram rawat na réew mi nga dëkk mboole mag mu fi mës a jaar jël na dundam jël ay jëfam jël léppam topp ko alayhi salaam di ko liggéeyal ñu daj lu nekk ngir jëmmam seeni mbind seeni xasida seeni njaboot lépp ñu jëbbal ko alayhi salaam mat a bàyyi xel la te itam nee nga murit nga Sëriñ Tuuba di xaadim rasul liggéeyal alayhi salaam ak njabootam ay doomam ay xasidaam lépp yonent bi li mu daj lépp ngir alayhi salaam warmaal ko warmaal lu bokk ci moom warmaal ay waajuram warmaal saxaaba yi warmaal léppam moom Cheikhul Xadim ba warmaal sax ay xareem moom Cheikhul Xadim tag ko fu nekk daj lu nekk ngir alayhi salaam xool li mu daj ngir junne alayhi salaam mais bi yonent bi doon ndox ba dëj ndar koo jam nee na damay tëdd ca roon suufu dàllam lay taawee ko sama lex bii mu jaar sama kaw lex bi jàll dij bi jàmm man nee na bu ko jiit na roon fit damay tëdd ron ko mu jaar sama kaw jàll alayhi salaam xool ko li mu daj ngeen alayhi salaam ñu génn koy këram mu tàqale ko njabootam tàqale ko taalibeem ngir lépp ngir liggéey alayhi salaam xool si li mu daj ngeen alayhi salaam jamono nag toll na koo xam si ni internet yaatu na lu waay ne wax jàpp ne dara lu ci fekk li tax lu waay neex wax mu jàll ñu coow ko dafa am yu fi jiitu woon yoo xam ay nit daan nañ ko wax waaye dañ koy coow semaine nga xam ne Sénégal lii mooy seen baax lu ñu coow semaine rek boo liggéey bàyyi ko jàppal la ci des waaye buñ defoon ku wax lu mu te wax bu demewut na wax bu ñàkk teggin ñu wala taaj la dij la wax ak jaw bu laajee tuub nga tuub ko boo ci dellu ginnaaw ñu jëflante yow lislaam digle soo waa lu baree bari dana saafara lu baree bari dana wàññeeku waaye bàyyi gi ñu bàyyi noonu di bàyyi moo indi lu baree bari nañ ñuy wax ci yu mel nii di leen xamal baax a baax dañu bàyyi ñàkk teggin suñu borom digle ñu julli ci moom lu nekk yàlla da koo digle
bàyyi ñu ci jëf muñ ciy fay waaye julli ci alayhi salaam moom suñu borom da ci jiitu andi ko kuy malaayikaam ba noppi digal ñu ko ku julli ci moom fay la ànd ko kii malaayikaam di julli ci alayhi salaam kon kooku suñu borom fonk la ku yàlla xormal la alayhi salaam suñu borom tànnal ko askan wu riis ci ay tànniif yu tedd ba ci ay maam ba ci Adnaan askanam di askan wu tedd gën la askan alayhi salaam ni mu gënee ci mboolem lu yàlla bind dara juwaay mën a am mi ngi ko amee ci barke alayhi salaam tey bu demee ba jamono toll fii ba yu bari nga am ko mu yomb coow sante ko alayhi salaam lépp moom alayhi salaam yéen alayhi salaam ku ñuy wax Abdullahi moo ko jur Abdullahi Abdul Muttalib moo ko jur Abdul Muttalib Haasim moo ko jur Haasim Abdul Manaaf moo jur Abdul Manaaf Xusay moo ko jur Xusay Kilaab moo ko jur Kilaab Murra moo ko jur Murra Kaab moo ko jur Kaab Lu'ay moo ko jur Lu'ay Xaalib moo ko jur Xaalib Fihru moo ko jur Fihru Malik moo ko jur Malik Nadru moo ko jur Nadru Kinaana moo ko jur Kinaana Xusay moo ko jur Xusay Mudrik moo ko jur Mudrik Ilyas moo ko jur Ilyas Murra moo ko jur Murra Nisaar moo ko jur Nisaar Mahad moo ko jur Mahad Xadnaan moo ko jur alayhi salaam noonu la askanam ca lu bàyyi toftaloo ni mu tegtaloo ci wàllu yaay gi soxna Aminatu moom dafa taqaloo wàllu baay gi ndax Aminatu may yaayam doom Wahb la te Wahb doomi Abdu Manaaf la yonent bi nag maam yëpp ku ci ne am ndam lu rëy ak i jaloore waaye di ko indi fii day xaw a gudd nga xam ne kon Abdul Muttalib mii maamam ku ko bëggoon la kenn la ci ay maamam ndax moo jur Abdullahi mi ko jur ku baaxoon la loolu wax nañu ne xaaru xedaay te mooy xunt mi Jibril njëkk dikk alayhi salaam Abdul Muttalib moo fa njëkk a dem dafa jaamu yàlla ci weeru koor daal di digal ay doomam yu bàyyi tooñ ak yu bari ci li lislaam tere fi mu ne wax nañ amoon na téeméeri at ak yaar fukk wala lu ko ëpp daana xontu njenaaw yi ngir ak baaxam ku fonk alayhi salaam la bi mu dee gone wax nañu amoon fukki doom yu góor doom yooyu Abdullahi ci la bokk mi waajur alayhi salaam Abdullahi mooy bàyyi yonent bi alayhi salaam moo tax léegi-léegi ñu koy wax Aba Muhammad moom it wax nañ daana dem xaaru xiraay di fa jaamu yàlla ak xalaat suñu borom nga xam ne kon yooyu boo xoolee bari na yum dawul def boole di ko tere njëkk lislaam te ba lislaam ñëwee noonu la ko tere mel ne naan sàngara ak njaaloo ak rey nit daana wax it ku rey nit war naa joxe téeméeri gëléem muy di yattu te loolu noonu la ko lislaam waxee bi mu dikkee daana tere itam rey doom ju jigéen ñu ko jaahil daa defee ak ñeneen yu bari yoo xam ne noonu la ko lislaam tere bi mu ñëwee xam itam loolu mat a bàyyi xel la waaw dañuy bañ a guddal nga xam ne kon moom alayhi salaam laata mi gën a jamono waajuram génn àddina moom alayhi salaam wax nañ ne Abdullahi mi waajur alayhi salaam bi soxna Aminatu mi waajuram bu jigéen bi mu tollee diggante ci waxtu woowu alayhi salaam leer googu di jaar ci moom alayhi salaam wax nañ ci la Abdullahi wàcc liggéey ci ñaari weer ci biirub soxna Aminatu mi nga xam si ni waajur alayhi salaam ci la génn àddina wax nañ ne bi ma dee am soxna Abdul Muttalib dafa ànd ak moom ba ca Wahb ibnu Abdu Manaaf ibnu Sonrat nga xam ne ku foor la ci Xuraysh mu ñaanal ko soxna wax bu may ko doomam ju ñuy wax Aminatu waaw ginnaaw diir bu gàtt Abdullahi doon dem saam di yaxantu ji bi mu dëppee tawat jàpp ko mu jaar Madina ci ay nijaayam nekkoon foofu yóbbu ko ci Bani Najaar am fa weer ba fa la mujj faatu bi faatu fekk na Aminatu xam bu ba am ñaari weer kon xam nañu ne Abdullahi seen soxna la mas am muy kii Aminatu itam wax nañu ne benn sëriñ la mas am muy bii waaw ak jenn doom mi yonent alayhi salaam kon ku suñu borom waajal ku yàlla ber la mu alayhi salaam war ma ne ko ci lépp mu alayhi salaam gën a riis la askan gën koo teddle gën koo baax la mu alayhi salaam nga xam ne bi mu gën a jamono bi fi mu jaar yëpp ab diir la am ci at di néew waajuróom wàccub liggéey ci soxna Aminatu nga xam ne googu gën a jamono
mës sa am ci àddina kër bi mu wàccee moom leer gu alayhi salaam ci kaw suuf ñëpp a xam ne jëmm ju mel nii mës sa am ci àdduna garab yeeg weer yeeg biddiw yeeg asamaan yeeg suuf yeeg géej yeeg dex yeeg yëpp ko doon màggal guddi gu alayhi salaam leer yi yëpp ñu gis leer goo xam mës ñu gis leer gu mel noonu ci gën a jamono gu mel noonu faatuk Aminata ginnaaw bi ko Xalima delloo Amina da ko yóbbuwoon Madina ngir mu siyaare ji ay nijaayam ci ban nii na jaar foofu la tawatee daal di génn àdduna ci diggante boobu daal koy indiwaat alayhi salaam wax nañ fi ñuy wax Abwa ci diggante Makka ak Madina lañ ko denc ginnaaw bi mu dikkee Madina kon mu jaar ci askanu mel noonu ak tedd nga jooju nga xam ne moom bi muy woote suñu borom di ko yónni booba fekk ne ay waajurum génn àddina bu yàgg ci ñeent fukki atam borom yónni ko Jibril dikkalaat ko tàmbali gis ay kiimaan ci jamono yooyu boobu fekk na waajurum génn àddina bu yàgg kon mi woote fekk fa ay waajuram te loolu mat a bàyyi xel la ñu bokk ci askan wu tedd askan wu riis suñu borom jaarale ko foofu ay waajurum gën kon mbokk mi wax loolu def na erreur def nañ jumti ba liggéey nay maytu suñu wax yi te ba muy wax mu xam la muy wax lu mu doon waaw nga xam ne aw dallu Mustafa alayhi salaam rek moo ñu gën ñun waaw gën ñu ndey gën ñu bàyyi gën ñu lépp waaw alayhi salaam itam loolu mat a bàyyi xel la na muy xool la muy wax bu ëllëgee tey ñëw jéggalu bu mu rëy jéggalu ne jéggalu xam ne dafa def njuumte wax ju baree ko yóbbe ñàkk xam li wax moo ko yóbbe bu ëllëgee li wax mu xam ko te bu ëllëgee bi waxat yu mel nii na ci bañ ji waxee foofu te la muy wax ak lee dafa sore ak fa mu dugg ak moom la mu wax ne ko xam ay waajuram ko xam ay maam def na jumte sànq lim na ay maam ba ca at naan ñu ngi ci téere ñu ngi xam la ñu histoire jàngale la ñu jàng seen histoire ñu xam la ci réew mi ñu ngi xam la na wax ne moom moo ko xamut te daa war dem jàngi ko tamit ab julli da woon na xam ba noppi naa kan moo ko xam waaw xalaat bu ñaaw la nekk ca xelam daanaka da ko génnewut waaye lam bëgg a wax ko waaw da wax ne moom moo ko xamut waaye ñun xam nañu ko bu laajoon ña xam ñu xamal ko ak lu mu mën a doon teewul bu defee njumte dañuy taxaw ne ko da ngaa def njumte wax nga ëral def nga ëral boo léegi bul ko defati waxee nii del jëfi nii te wax dafa doy waar wax dañ ko war a segg bala moo génn nit ki war lu mu war a jàng ci àdduna war naa jàng wax ju rafet communication bu rafet ci lañ nawee nit ci lañ fonkee nit wax na bu wàccee dara jaam wàccee personnalité am kenn tegutu ko fenn ngir la mu wax kon boo léegi na xam la muy wax lu mu doon waaw bu mu ne maa leen gën ndey maa leen gën bàyyi ak moom na topp càllalaam xool ba xam waaye alayhi salaam ñu topp càllalaam ba ci ay maam askan wu baax wu tëdd suñ borom jaarale ko ci ay tànniif yu mat sëkk moom alayhi salaam waaw dañuy bañ a guddal waaye su nun xóotal danañ dem ba leeral yu bare ci ay hadis yoo xam si ne jiwee na fu wér waaw kon dañ ñun ñëw di addu ci wax ji xam ne kat nekkul wax ju ñu bàyyi noonu ñi ci war a xam nañ ci wax Sénégal dafa nekk dëkk boo xam si lu waay neex wax ñu bala noonu loolu moo war a dakk ku waxat lu noonu def na ko suru noonu loolu la dicc wax ak yow rawat ne internet yi bari site internet yi bari léegi daanaka lu waay wax ñu jàllalee la ko fu nekk nit ñi yëg ko ab diggante ku bëgg a siiw wax lu dara koo xam si dem nga ba kenn xamula wala nga bëgg a jaay sa site wala nga am noo bëgg a meloo ko daal di waxinu doy waar rawat na léegi nag lañ wax moo dañuy dal ci kaw kilifa diine ñu dem ba egg foo xam si ni egg ba ci sëriñ si waaw tey lu waay doon alayhi salaam tax itam nañuy bàyyi xel bu baax a baax tey bàyyi di ko fowee te xam ne du moroom waaw du moroom ay waajuram du ñu moroom dañuy bàyyi xel yooyu bu baax a baax maa ngi leen di jéggalu di ndokkeel ñëpp jërë ngeen jëf